أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وخلفائه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين فتبارك الله mbokk siful sen chaîne bi di Alquran TV fu ngeen man di nekk ci àdduna bi ñoo ngi leen di nuyu ci nuyoo bu tedd bi di nuyoo bu lislaam muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh fa tabarakallahu ñu fas yéene ñëw rek dellu si ànd ak yéen si seen waxtaanu bés bi tabarakallahu mu mel ni ñu ngi woon ak yéen ci thème boo xam ne thème bu ama am solo la thème boo xam ne thème bu yitteel la te moo di waxtaane sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam fa tabarakallah kon xam naa dañuy ñëw rek fi nga xam ne fi la ñu tegoon sunu baaraam si sunu waxtaan wi weesu ñu tàmbalee foofa tabarakallah ba tey rek sa maam Cheikh Seydil Haaji Malik di ñuy wax kan mooy sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci téeréem bu màgg boobu di Nuniya sa maam Cheikh Seydil Haaji Malik ne sayyiduna muhammad nabiyun kaana qabla alkawni nuuran fa jaanin qabla waxyin kulla diini sa maam Cheikh Seydil Haaji Malik ne na sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam nabiyun yenantu la boo xam ne kaana nekkoon na nuuran digleer qabla alkawni lu jiitu yàlla di fonde li nga xam ne mooy monde bi lu jiitu tabarakallahu monde bi di sosu sayyidna muhammad sallallahu alayhi wa sallam booba ak leer la woon ndax tabarakallahu buñ demee ca xilaas ba mag ña fay wax moom sa maam Cheikh Seydil Haaji Malik ne wa innahu iz arada allahu nashatana abana min nuurihi nuuran nabil alami inna alawalima aliha wa safilaha ashiatun talaat min afdali nasami moom sayidna muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo fi jiitu tabarakallahu monde yi ya féetee kaw ak ya féetee suuf yëpp tabarakallahu ci moom sayidna muhammad sallallahu alayhi wa sallam la ñu bàyyee ko tabarakallah bi nga xamee ne moom borom bi tabaraka wa taala namm nañoo amal tabarakallahu sa maam Cheikh Seydil Haaji Malik nee na abana min nuurihi nuuran nabil alami dafa faccee moom yàlla ca leeram nga leeru sayidna muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon nabiyun ab yenantu la boo xam ne kaana nekkoon na nuuran di leer qablal kawni lu jiitu monde bi di sosu fa jaanin aji wëtt la moom yenantu bi sallallahu alayhi wa sallam kulla diini bépp ak càmm qabla waxyin nag lu jiitu waxyu ba di wàcc ci moom lu jiitu moom sayidna muhammad sallallahu alayhi wa sallam yàlla di wàcce waxyu ba ci moom tabarakallahu fekk na booba lépp luy ak càmm rek moom sayidna muhammad sallallahu alayhi wa sallam laq na ko ndax buñ demee ca taysir ba ma nga ñu naan nuurun min an nuuri qad awda'tahu xikaman tafiidu faydan ala al axlaaqi yallahu tabarakallah moom sayidna muhammad sallallahu alayhi wa sallam njëkk yàlla di ko yónni fekkoon na tabarakallahu lépp luy ak càmm lamboo na ko moom yenantu bi fekk na moom sayidna muhammad sallallahu alayhi wa sallam min la nga xam ne moo di jaamu yàlla min tabarakallahu wét di jaamu boromam na ko cheikh Muhammadul Busayri waxee sa hamziya ba alifan nuska wal ibadata wal xalwata tiflan wa hakaza nujabaaw bi muy nekk lu tuuti moom sayidna muhammad sallallahu alayhi wa sallam tabarakallahu fekk na booba lépp luy ak càmm dajal na ko lépp luy tabarakallahu jaamu yàlla lépp fekk na moom sayidna muhammad sallallahu alayhi wa sallam tabarakallahu ma nga ko daan def moo tax sa maam Cheikh Seydil Haaji Malik ne la nabiyun ab yenantu la boo xam ne kaana nekkoon na nuuran di leer qablal kawni lu jiitu monde bi di sos
fa jaanin aji wëtt la moom yenentu bi kulla diini bépp ak càmm qabla waxyin lu jiitu waxyu ba di wàcc ci moom. ba tey samam Cheikh Seydil Haaji Malik ne la sayiduna Muhammad ata wal kufru fi jawrin wa zulmin fa qaada al kulla an diinin li diini. samam Cheikh Seydil Haaji Malik nee na sayiduna Muhammad ata dikk na wal kufru te fekk mbir moomu kéeféer fii jawrin aji nekk la ci ndëngate wa zulmin ak tooñaange. sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba muy ñëw yàlla di ko yónni dafa ñëw fekk kéeféer dajal tabarakallahu aduna tabarakallahu booba jamono ana lan moo fi feesoon ak ndëngate ak tooñaange rek moo feesoon jamono. waaye nag moom sayidna Muhammad bi mu ñëwee fa qaada wamat na alkulla ñëpp an diinin jëlee leen ci mooy yàlla li diini jëmee leen ci topp yàlla. ñaari diine yi benn bokkut ak sa morom la muy firi. fa qaada wamat na alkulla ñëpp an diinin jëlee leen ci mooy yàlla li diini jëmee leen ci topp yàlla. tabarakallah sayidna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñëw na fekk kéeféer tabarakallahu moo ngi dajal aduna tooñange moo ngi dajal aduna. waaye nag ba mu ñëwee moom sayidna Muhammad moo mat ñëpp jëlee leen ca kéeféer googu ñu nekkoon ak tooñ yooyu ña daan def tabarakallahu mooy yàlla yañ nekkoon jëmee leen nag ca topp yàlla. tabarakallah ni ko Cheikh Muhammadul Busayri waxee summa qaaba nabi yadoo ila allahi fekk booba nag wa fil kufri najdatun wa ibaa'u. loolu moo nekkoon ca tabarakallahu kéeféer ga. ba tey rek sa maam Cheikh Seydil Haaji Malik teg si ne wasilatuna nafa fi diini diinan tabayyana rushduna fi kulli diini. sa maam Cheikh Seydil Haaji Malik nee na wasilatuna suñ jotlikuwaay ba di sayidna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nafa dàq na lan diinan forcé fi diini ci diina ji tabayyana ndax kat bir na lan rushduna sunu njummi fi kulli diini ci bépp mbir. sayidna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dafa dàq forcé ci diina. sayidna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na diina ji bu ci kenn forcé kenn tabarakallah ndax kat njub mi bir na ci bépp mbir kon jaratul di forcé kenn. alquran sax wax na ko laa ikraha fi diini qad tabayyana rushdu min alghayyi faman yakfur bittaaguti wa yu'min billahi faqad istamsaka bil urwati alwusqa la infisama laha. tabarakallah borom bi nee na laa ikraha déet ak forcé fi diini di am ci diina ji ndax kat qad tabayyana rushdu min al-ghayyi njub mi bir na ku ne xam na li nga xam ne mooy ndëngate gi ak li nga xam ne mooy njub mi. tabarakallah ku ne xam na njub meeg ndëngate gi kon jaratul kenn di forcé kenn. moo tax sa maam Cheikh Seydil Haaji Malik ne la wasilatuna suñ jotlikuwaay ba di sayidna Muhammad nafa dàq na diinan forcé fi diini ci diina ji ndax kat tabayyana bir na rushduna sunu njub mi fi kulli diini ci bépp mbir. ba tey sa maam Cheikh Seydil Haaji Malik teg si ne daa man lam yujibhu yanaalu hulkan wa mu'tamirun yusaabu bi gayri diini. sa maam Cheikh Seydil Haaji Malik nee na sayidna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam boromam yónni na ko mu ñëw di woote képp koo xam ne wuyu na ko ca wootem googa kooku de texe na. kooku ëllëg la ko yàllay fayee mooy dugal ko aljanna sax si lu dul mu koy xisaab. waaye nag ku ko wuyuwul moom yenent bi ca wootem googa yow xamal ne alku nga. moo tax mu ne daa woote na moom sayidna Muhammad. waaye nag man képp koo xam ne lam yujibhu wuyu ko ca wootem googa yanaalu dana jot ko lan hulkan alkande wa mu'tamirun aji cowwarlu nag ay ndigalam moom sayidna Muhammad ki nga xam ne nangu naa topp yenent bi ci li nga xam ne moom la ko boromam jox kooka yusaabu des na faye ko lan bi xëyri diini si ludul xisaab. moom la ko yàllay faye ëllëg mooy dugal ko aljanna si ludul mooy réglé tabarakallahu ay mbiram. tabarakallah kon xam naa sunu waxtaanu tey dañ koy yemale foofu. lépp lu ci leer ci yàlla la lu ci dëng nag sunu gàtt xam-xam la ak ñàkk fasaha di wax in uridu illa al islaha ma stataat wa ma tawfiqiya illa billah
alaihi tawakkaltu wa ilaihi unib. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.